nag nguur gi ñëwaat na ci banu Hashim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fi jógee Ababacar bu mu jëlee xilaafa bi Ababacar jóge fi Umar jël xilaafa bi kon Ousmane ibnu Affan jëlaat xilaafa bi kon nag xilaafa bi ñëwaat na ci banu Umayya kon nag coow amati na Ousmane histoire wax na ko du fi xaj ci niñ ko buumee ci diggante xawaarij ak Ali nu ko Abdallah ibnu Maljam nu ko reyee ci xawaarij ba léegi loolu histoire xaju fi waaye Muawiya ginnaaw Ali ya jóge na fi moom it Muawiya yor nguur gi nekk Syria mooy bu mu fi jógee Yazid di doomam jamononteeg Al-Hussein ak Hassan waaye ci fàttali rek Abu Sufyan moom moo jamononteeg ak yonent bi Ousmane ibn Affan bu mu fi jógee Muawiya moom moo jamononteeg ak Ali kii bokk ci banu Umayya kii bokk ci banu Haasim waaye nag ginnaaw nguur doomu aadama da kaa bëgg ginnaaw alal doomu aadama da kaa bëgg ba Yazid faloo nekk ci Misr am ay gouverneur ci ay Irak ak ay Medina ci la xew-xew bi amee fitnatul kubra du fi xaj dañ koy gàttal rek waaye bis bii muy bis fukkeelu fan ba ci lañu reyee al Hussein te ku ko rey histoire bi dina ko taarix mooy Shammar ibnu Juus moo dagg bopp ak ku ñaan Zurat moo dagg loxo mbokk yi ñuy déglu histoire bi daw na yaram histoire bi métti na ci lañu reyee njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp yi desoon suuf ba mu des kenn dem na sax ba al Hussein bis boobu di wax ak waa Irak lu ñu bonee ak lu ñu naafeqee te loolu yëpp ñu ñoo ko sabab woo ko foofu mun naa xanaa man mii Hussein ndax doo leen ma askanale man maay kan yéen nit ñi ndax yéen dagal na ci yéen ba ngeen may rey ngeen tuur sama deret ndax da ngeen na ci yéen ba ngeen di mujj sama orma ndax man nekkuma doomu jigéen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man moomu jur ngeen may toroxalee nii kon nag ci bis boobu la amee muy bis juróom-ñeenteelu fan guddi googu ñuy lekk cere ñi posone Al-Hasan Al-Hussein nag ci bis fukkeelu fan ci lañ ko reyee ci Karbala kon nag mbokk yi njàngat bi mooy am ñu ci def njàngat bu am solo lañ ciy def fecc beeg ndagar wala beeg xumbaay beeg jaru ko loolu boo ko defee rek yaa ngi ñaawal ni rey nañ xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax indi woon feet bi lee kon nag nit jullit ci boppam walu ndagar wala walu taaxuraan mooy ñu woor ci bu la neexee tamit nga bëgg sa njaboot waaye jublu woo ci ngir feet ngir bis boobu lee ndax njaboot gi suñu njabootam waaye bis boobu ñuy rey Ali wax na wax ju am solo ne man xanaa ma nekkuma sang jeunesse bi mooy shabab ci aljanna maa Hussein ngeen may def nii de kon nag bis boobu daw na yaram waaye bis boobu ba tey comme le Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee noonu nag tamit borom xam-xam yi waxee ci ay téere boo demee ci notamment ci Tanbihul Ghafilin muy Bushranul Arifin ñoom dañ fay wax ne Abdullah ibnu Abbas dafay wax ne man saama yawmu asra min al muharram aadaahu llahu taala sawaaba 10,000 malak nee na képp rek ko nga xamante ni woor na ci bisu fukkeelu fan mu bàyyi ko ci muharram ci weer bi le borom bi subhanahu wa taala dina la may fukki yoolu junni malayka te xam ngeen malayka moom du mooy yàlla jaamu yàlla yépp rek la ñuy nangu kon yoolam bari na ba tey wax ne képp rek ki nga xamante ni woor nga bisu yowmu asura muy fukkeelu fan ba di nga am junni yool ku shahid
comme ñoom ko ñoom Ali ak ñoom Ousmane ibnu Affan ak ñoom Ousseyn ak Hassan luñ ko defee mooy luñ leen rey mooy yoon tudd saxiix nee na képp ki nga xamante ni jël nga sa bopp raay ko ci karim ci karawu aliyati mooy bopp ba ci bisu asura nee na bépp karaw rek bépp karaw rek borom bi subhanahu wa taala la koy limal yool ba karaw yëpp daj nee na képp rek ki nga xamante ni dogal nga ci ab jullit maanaam woor nga jox ko ci mu dog nee dafa mel ni dogal nga umma bi yëpp yow mu asura borom bi subhanahu wa taala dakaa def ci ay ngëneel maanaam mu ngëneel ko ci boole bis yëpp nag ndaxte boo demee ci téere boobu sax muy firnde bi mooy borom bi subhanahu wa taala xalaqullahu taala samawati wal ardina yow mu asura wa xalaqal jibaal yow mu asura nee na yow mu asura muy bis fukkeelu fan ci tam xarit ne ci lañu bindee suuf ci lañu bindee asamaan ci lañu bindee doj muy téye suuf si balaa mu wëndeel di tuur mu samp ko ci nee na bisu asura ci lañu bindee géej nee na bisu asura ci lañu bindee law muy lawxul mahfuus ak xalam bi nee na ba tey yow mu asura ci lañu juree Ibrahim sunu baay muy maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mu asura ci na ko borom bi subhanahu wa taala muccalee safara moom borom téere bay wax yow mu asura ci la ñuy diglee ñu rendi mooy doomam boobu mu amoon muy Ismaïl waaye ba tey wax ne yow mu asura ci la ñuy jotoo doomam boobu muy Ibrahim ñu indi ko ab rendi wa fadaynaahu bi zabhin aziim ci da ngeen ko jàng ci alquran yow mu asura ci la ñuy labalee Firawun comme ñu ko xadis bi waxee woon sànq te xadis boobu ñëpp ci dëppoo muttafaqun alayhi yow mu asura ba tey borom téere bi dafay wax ne ci la ñuy wuññi balaa muy Ayyub jàng nañ ko ci alquran yow mu asura ci la borom bi subhanahu wa taala nangoo tuub Adama alayhi salaatu wasalaam jàng nañ ko ci alquran yow mu asura ci la borom bi subhanahu wa taala jéggale bàkkaar Daawud yow mu asura borom téere ba tey wax ne ci la ñu delloo nguuru Suleymaan yow mu asura ci la ñuy juree Isa Mariam alayhi salaam yow mu asura ci la ñuy recréer Iblis wa rafa'naahu makaanan aliyyan yow mu asura nee na ci la ñuy juree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mu asura ci la bis bi sax di taxaw kon nag ngeneen bi bari na borom bi subhanahu wa taala ba tey ci borom téere bi dafay wax ne an Abu Bakr an Ikrimat radiyallahu taala anhuma defal yow mu asura waxoon naa leen ko sànq ci lañu nangoo tuub Adama waaye neen yow mu asura ci lañuy wàccee gaalu Nuux ci suuf maanaam bu ndox mi niisee ci juudi yi ba gaal gi del ba taxaw ci teer ba mu sant ko woor bis boobule dañu ci bis bii lañ ko defee kon nag mbokk yi xoolal lu mu wax ci ngir lu mu baree ak ci bis bi le kon nag ngelawaay leen julli ñi le ñi may def comme waa Banu Umayya lu ñu ko defee woon toroxal njaboot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di puukarewu di feet di fecc yooyu mën naa ñàkk waaye daal comme ni ko yonent bi sallallahu diglee Aïcha wax ko Abdullah ibn Abbas wax ko muy muttafaqun alayhi mooy woor bis fukkeel ku ko mën tamit nga woor juróom-ñeenteel fan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mëbatee woon te defu ko fekkewu ko kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne weer yëpp baax koor yëpp baax waaye koor bi ci gën mooy weeru koor bu ci topp mooy al muharram bi ñu ne woor tamit weeru woor ci moo ci gën fuuf ginnaaw weeru koor kon nag mbokk yi suñu mujjee kàddu yëpp ni am xanaa rek wa axir daawana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di gërëm suñu techniciens yi ak suñu caméraman yi muy seen xel mu sell TV yàlla yàlla gërëm leen
yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen beneen daje incha allah ku la wax ci kàddu gi muy Mamadou Djibril Wade fii ci Malika asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.